non li nga yor nii di ko tux lii di ay boot nga ne sisa la ah nga ne xamoo ci dara pour yow olis la jeppi seen la fa mati lan moo tax ngeen di def lii léegi ay kaf da ngay def buusa xoolal lii mati xoolal lii ay kaf dama lay wan rek dama lay wan ay kaf di ko téye ah nii gaa yi xool leen bu baax xool leen de xool leen may ma xool leen kii woote na arrêté xool leen lii waa xoolal nii gaa yi gis ngeen mënumaa wane lépp fii sinon dañuy dagg live bi waa dama ne yaa ngi may dégg li nga doon tux ay bon la benn bon nga téye woon di ko tux ñaar lan moo tax yow ñaataat nga am 19 ans nga am ok léegi 19 ans nga am bëgg a yàq sa àdduna ah yow laay waxal de dama ne 19 ans nga am bëgg a yàq sa àdduna fi ngeen doon tuxee sisa bi fan la fa ngeen nekkoon di sisa def buusa buus waaye yow man ma gis vidéo yi ma posté ko am naa yeneen yu gën a garaaw yooyu lin ma yónnee ci yow lii moo ci gën a tuuti mati man du ma wax ni man du ma woo nit ci noonu man ku ma woo rek am na lu tax ma woo la xam nga man du ma n'importe qui ci dëkk bi loolu xam nga ko tey jii su ma bëggoon vidéo yi tas wala jël la montage te dugal la dama koy def léegi te doo ci mën dara yow la ni woo rek di saaga sa ndey pourquoi ngeen di def lii loolu laa bëgg a xam nii la ni kafe ay tux boon ay dajaloo ci kër ay di fóonante buus à buus di manq ay sisa di tuxi boot di taxawàllu yaa ngi dégg buñ leen waxee ngeen di da ngeen di yàq Sénégal tey jii xale yu ndaw yi sama rakk yi ak ñeneen ñi nga xam ne juddoogul buñ gisee ci lii nii lan la ni wax duñ si jànge li ngeen di def nii xam ngeen ko damaa bëgg jeunesse bi Sénégal baax moo tax may def lii bëgguma jeunesse su Sénégal bon te képp koo xam ne da ngay def loo xamante ni day bonal jeunesse bi dama lay woo moo tax te yow ma woo la nga xam yow yaa ëpp sens sax Sofita parce que yow dama xon ne dinaa la woo lii bu mu amati ne su ma la gisatee nag nga def lu mel nii wala nga dajaloo di tux si saa mën ngaa tux mais ay buusa buus yi di fóonante wala ngay tux ay bon di ko filmer wala ñu lay filmer di la def loo yenn yi su ma ko gisatee mati di nga xam ne lépp dëgg la bu ma gisati lu mel noonu yow ak kana àndoon doon def lii faatu nan bébé faa ak kan